wuddite dama góorewul rek te bakkat danga ko ci am ku la ñaaw loolu baax ñëwal ko ku la ñaaw loolu bon nga lànk waaye na ngeen wàññeeku ko col gu bon gi te noonu ko tàmbalee suñu biir kër ñun sëriñ si ñuy tuddee sëriñ noonu du ñuy sëriñ doomi sëriñ rek suñu way jor yi suñu waaye ñun doomi sëriñ képp la matunu dara man ku ne xam daal lu seexaw bala ma gën kon nag dama bëgg nu dellu ci loolu yi te yar gone yi lu waay di tere ak a digle da ko tàmbalee ci biir njabootam waaye boo demee ci kër sëriñ bi jigéen jëloo romb def bopp neen jigéen jëloo dem def saat neen xar bu bon ci gannaaw xar ko ci kanam loolu te tey dikk ci kër sëriñ bi kii siyaare bu dikkee gis ko bu demee du ko mën a aaye këram bu sëriñ sépp taxawee mu dañ buñ ko tàmbalee suñu doom yi jur ak suñu soxna yi denc te jëmbat ci fële dana dañ bu demee ci kër yi dañ fépp liggéey bi bu sëriñ sépp futti ko du ànd dem ci àll bi liggéey ni suñu bàyyi ak suñu maam yi doon def lépp ñëpp dañu liggéey li ci ëpp lépp ci noonu la man wala boog man boog ci man la man ndax Cheikh Abal juróom-ñetti fukki at yu manqué yar la dund fii waaye ba ci at mi fu mu jëm li muy tëdd tëdd bu tawee di bi set morom la ak watiram ba jëm ci tool yi Daaru Minam Gueye ba seen gor 1970 yëggul man mi di taw kelo fees la noonu fa ab gàtt ci sama loxo ab yar mëntu weesu loolu bañ koy gor ba digg ba si maam far taal bi ba nekk ci daal waa andi fa gàtt ñu ne ca gor fekk may dikk di topp loolu nañ leen togg daañ man Ibra Jóob demal jëli maama Ibba Ndaw ci tool yi mu dikk fees gàtt sax ñu jëli Ibba Ndaw ma yor gàtt naa di liggéey ngeen di ko jël demal fees ko yow Ceerno maa ngi Ibra Jóob ko fees togg ko nit ñi año ko kon man bu ma wudditee dama góorewul rek bu ma wudditee dama góorewul rek nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla yooyu taje lu bari bari day tas rek